3 2 1 jërëjëf mbokk yi xaritu internet ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci sunu People TV ñu amate beneen gan ci waxtaan yi ñu waxtaan ak ñoom muy Cheikh Mbacké bu Wally Cheikh Mbacké borom Chéri Coco Chéri Coco bi nga xamante ne ñu génneeg léegi yàggul dara waaye gis nañu ne ñu ngi koy challenge di ko challenge ci TikTok beeg fi fépp foo xamante ne daal plateforme moo nga fa gars yi ñu ngi koy bàyyi xel Cheikh Mbacké ñu ngi lay nuyu. waaw mais mag ji maa ngi lay fay. maa ngi lay fay bu baax di sant yàlla di nuyu waa Sénégal gi yëpp. waaw di la fay di la gërëm bu baax. yow borom baax nga. waaw yow wax dëgg yàlla sunu nit nga sunu grand nga sunu lébu ñu yàgg lool ak yow. maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu Sénégal. waaw di ñaanal kilifa diine kilifa aada yëpp yàlla defal leen jàmm. gàmm gi ñu jëm muy guddi Seydina Mohamed yàlla na ko ñëpp feetandoo ci jàmm. ci barke yonent bi. waaw jërëjëf Cheikh Mbacké bu Wally. waaw déjà bu ñu nee Cheikh Mbacké teg ci Wally rek. mooy sa diggante ak Wally lu yàgg la lu fort la loo xamante ne gëm naa ne nit mënu koo dindi nga nekk ci boobu ba léegi di bay sa waar nekk artiste danseur. mais en même temps taasukat. mën na ne sax chanteur. parce que artiste plein nga gis nañ say jéego yi nga xam yaa ngi koy def. surtout sa single bu mujj bi muy Chéri Coco gis nañ yeneen sonorité yi nga indi. ak yeneen façon mélodie yi nga woyee. tey fan nga bëgg yóbbu sa bopp ci wàllu musique. waaw fi ma bëgg a yóbbu rek mooy fi ñëpp bëgg a dem. ndax dañ ne mbër mu ndaw moo gis boo xaree dënn ba roi des arènes lay xalaat. waaw fi ma bëgg a dem mooy fi samay ñëpp di dem. ku mel ni tey àddina nit bu nekk dafa am référence. te nit bu nekk am nga koo xamante ni lu mu def neex na la. te bëgg boo tëddee bëgg ngaa mel ni moom. dëgg yàlla. man Cheikh Mbacké tey jii ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ak samay waajur. wax dëgg yàlla bëgg naa mel ni Wally. waaw fu mu bëgg a yóbbu musique ba rek ma ne bëgg naa ko faa yóbbu feneen fu ko raw. waaw ndax nit ku nekk sooy jaay jaral rek nga bëgg. soo gis ko yendu marché. te boo ko laajee bëggul jaar. dëgg la waaw day bëgg a soqee ko bu demee ba caaga mu jeexal. loolu moo dal lépp ci musique boo ci nekkee aar man ci fecc laa nekk. waaye comme xam naa ne fecc mi dem na ba xam nga rek. dëgg neexul saturé. waaw saturé. xam nga payoor ga dëgg neexul. xam nga ma daal di commencé nag di def samay son. waaw di génne samay son lu ñag yi génn rek. lu wàcc rek tama gis ko ne neex na rek ma def ko mbalax. nga def ko mbalax indi ko ci réew mi waaw. li Chéri Coco bi ngay wax. dadi bii moo ko def. dadi bii moo def son Chéri Coco. ma ànd ak sama benn jigéen bu ñuy wax Kéwé. Kéwé. waaw Kéwé ak Amath ñu ànd man ak ñoom ñu jóge la carré. ma Sénégal jeex mu teg ko ci oto bi. bi mu ko tegee ci oto bi. ma déglu ko. li ma toll maa ngi koy déglu saa bu jeexee ma ne Kéwé indiwaatal ma ko waaye son bi. Kéwé indiwaatal ma ko. waaw ma jël ko ne ko lii naa ko def mbalax. moo tax son bi ñoom laa ci way. way naa ko ci moom borom këram. waaw tey sonorité bi nga utilisé te wax nga léegi sa biir wax ne fecckat boo demee ba tollu fenn gis ni fecc bi demee Sénégal da ngay jëm xool leneen. te gis nañ ne artistes yu mag yu ci bëri ci àdduna bi. muy Michael Jackson boo xoolee li tax nit ñi gënoon ko bëgg sa du ay way. ci fecc bala. Koffi Olomidé ci fecc bala. Fally Ipupa ci fecc bala. donc tey sa musique ci côté boobu nga ko bëgg ak chanté wu. est-ce que dina yomb fii ci Sénégal fi nga bëgg yóbbu musique bi. waaw mais xam nga tey jii àdduna moom toog leen koo dégg rek daa am ko jóge place am. waaye bu ñëpp toogee seen place toog leen doom di jéggi. tey benn affaire mooy da ngay nekk ci benn affaire. affaire bi ngay nekk. affaire bi ngay nekk tey affaire bi ngay nekk. da nga ciy nekk rek nga gëm ko. waaye man fu nit nekk ci àddina. fu nit nekk ci àddina ak lu nit bëgg effet egg ci àddina ak lu nit bëgg ak fu xoolal lu muy xalaat ak lu muy mébét. ñaan naa yàlla raw loolu. di ji booy xool ko gëm boppam bu ñu la yónnee xale ku gëm boppam. jàpp ma yow. Cheikh Mbacké. barke Seydina Mohamed. man amul fenn lu ma la dara jom ma ci àddina. amul loolu comme naan du ma am lii. lii de mënu ma ko am déedéet man weesu naa. maanaam gëmoo loolu quoi yow. man taalibi Sëñ Tuubaa laa. da nga jàpp ne lépp lu nit am war nga ko am. boroomu ko. man nit yooyu laa. man bu jël boo ma xool xam man nit yooyu laa. man yemalewu ma sama bopp fenn. man waxuma damaa bëgg am 2 kër déedéet man damaa bëgg di am 100 kër. 1000 milliards. 1000 oto. am teraanga yu bari ndax doomu buur géwél laa te am naa ñu ma yaakaar. am ñaa ñoo xamante nii dama leen di xool bëgg a faj seen problème. te mënoo ko faj. waaw te xol yooyu laa yore. kon loolu laay ñaan yàlla man yemale ko sama fenn. waxuma man dara jomb waxuma naan li def maa jomb de man dara jomb. amul lenn loo xamante ni rek dama naan duma ko am déedéet. waaw man lépp laa bëgg a am. incha allah dimbali ñëpp. te ci musique bi nga ko yaakaar. te ci musique bi laa ko yaakaar. est-ce que dina yomb tey ak fi Sénégal toll ak musique fi mu toll tey boo xoolee waykat yi fii dafa mel ni comme côté mbër yi ñi ci réussir dëgg-dëgg ci way bëriwuñu donte bëri nañu est-ce que dina yomb fii ci Sénégal. waaw mais tey àddina loolu da nga koy defar rek. am na ñoo xam ne ñu sàggane seen yëf.
waaw mais am na ñoo xam li ñu sàggane boo ko jëlee téye ko defal ko mu baax waaw da ngay gëm sa bopp rek ndax man DJ fi yow fi mu toll nii mënoo koo wax ñaata at laay dund dëgg la déedéet mënoo ko wax yow mënoo wax fi mu toll nii lan laay am ci xaalis xamoo suba kan laay doon xamoo ko yàlla rek moo ko xam dëgg la ñun liñ fi yàlla wàccee mooy ñuy tooñ mënuy jéggal xam ne comme matuñu waaye tamit yàlla wàcce na ay nit ñu gëm seen bopp ci laa bokk man ñaanuma yàlla ñëw ci stade àddina bi di seetaan wala may nekk remplaçant damaa bëgg a jouer bokk ci gars yi damaa bëgg a bokk ci gars yi ñi ni wax ña nga ne damaa bëgg man Cheikh Mbacké Wally bu soobee yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak samay waajur ma bokk ci ñoon ñaanuma yàlla seetaan waaw ñaanuma yàlla bokkuma foofu est-ce que tey Cheikh Mbacké nekk ci côté Wally Seck du am benn handicap ci sa yow ci sa non carrière non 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 parce que tey booy ànd ak tey ku mel ni Wally ak doole ki ko yàlla may ci wàllu musique di ñaan yàlla mu yokk est-ce que du la freiné yow sa benn côté non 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 wàllu loolu mënuma kon fereen na bu yàgg loolu ndax bi ma dooree ba tey Cheikh Mbacké Wally la man di jëf man Wally bi ma nee wii ci moom ba tey néew ma non tey barki Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké du ma mës a wax non loolu yàqulu ma dara loolu daf maa jariñ nekk ma nekk ci Wally man daf ma jariñ ndax xam tax mu jariñ ma am na ñoo xamante ni tey jii bëgg nañoo gis Wally mënuñu gis Wally bu ñu gisee Cheikh Mbacké mën nañoo yëkkati seen teranga daal ko jox Cheikh Mbacké ndax ko Cheikh waaw ndax Wally te loolu bul benn ñaar ay nit ñu koy def yaa may dégg baax Cheikh Mbacké Wally gi àddinaa ma ko tuddee avant may jël sax sama bopp def ko Cheikh Mbacké Wally nit ñi dem ba xam ne Cheikh Mbacké mii bu Wally Cheikh Mbacké bu Wally la nit ñi dem Cheikh Mbacké bu Wally Cheikh bu Wally loolu law am barke ba tey sama carte d'identité bi nga xamante nag samay kayit ma jël ko def ci Cheikh Mbacké Wally xam nga loolu day fo waaw kon ci carte d'identité bi looloo ci nekk Cheikh Mbacké Wally carte d'identité dama lay wax noo tax man lii mosoo gis sa àddina xaaral ma zoom ko dama ne la lii mosoo ko gis ci àddina te Wally dama ne la yomal xiyaam ëllëg waaw bu nu àndee yàlla nañu dajawaat ni ñu àndee fii ñu àndeewaat ko foofu amiin waaw Cheikh Mbacké bu Wally moo nekk sama carte d'identité xam nga lii mosoo gis ci àddina ku def lii coow li bari na wax ci bari ndax cofeel te du mbokk du dara loolu wax naa ko sànq Aline Seck ci oto bi fekk ñuy dem benn takk maag moom géej waaye léegi laa ñëw damaa ñëw rek sumeeku nga woo ma fekk maag Aline ñoo àndoon ma koy wax ne ko digu am na ko ma xool démb ne ma Cheikh Mbacké yaay xale àddina de mën na ay àddina ni mën a doxe ak nit ñi niñ mën a changé ngay jël sa këyit di ci def turub nit ak nit ñi ni ñuy changé ma ne ko Wally ànd ñu ci ay changement dama ko ànd ak mbëggeel te àddu xaaruma ci sama diggante ak Wally ëllëg lu ñaaw man maag Wally na rafet rek nga yaakaar nay rafet rek waaw te loolooy am ndax ñu ngi yàgg nañ waaw d'accord sa diggante Wally dina ci ñëw ci album bi muy waajal muy le 6 octobre di album international bi da nga tëggoon fan yii passé gaynde bi nga def sa promotion album def naa non bi def naa waa tëgg naa gaynde muy nekkoon le 13 octobre gars yi dafa fiasco non gars yi dañuy wax lu leen ne xam nga fii nii ci àddina fii xam nga lan mooy indi fiasco say nawle yi la war a demal toog ok di jëyif kenn ëpp may nit bu nu xool ne Cheikh Mbacké dafa dooj Cheikh Mbacké dafa yëg boppam Cheikh Mbacké dafa bëgg a def lii déedéet nañ gën gis ne Cheikh Mbacké booy la bu bëgg lu baax tëgg yi may tëgg am na ñoo xamante man sama indi dañoo xam ne Fulul Gaynde sama indi xaj ñu fa di man su ma neexee woote grand théâtre sama indi xaj ñu fa mais na nit ñi di bàyyi minimiser bis d'accord ak di xeebal sa nit ñu xeebal la sa bis waaw na nit ñi di bàyyi loolu man damay dem tudd gu ndaw damay dem ngénte yu ndaw damay dem ay xew yoo xam 15 nit dafay nekk xam nga lu may yóbbu sama nit ko koy def xooluma nit ñi c'est la première fois man bi may xewlee bu weesu fa ñi ma samay nit rek ñi ma encadré ma bokk ak ñoom nekk ci Wally yi bu newoon bërëb gaynde kenn du fa xaj yow la moo tax ñëwuñu waaw noonu loolu ñoom la dafa benn fiir bu dox sa diggante ñoom wala non xam naa rek li ma gëm sama bopp parce que dama gëm sama bopp sax ay nitu Wally tey ñenn benn coppati ci ay nitu Wally bu ñu ñëwoon kenn duñu xaj gaynde déggoo ma ne la lan moo tax ñëwuñu pour yow déggoo ma ne la déggoo mooy li ma la expliqué Cheikh Mbacké du booy ok man damaa gëm sama bopp xam maay kan xam fi ma jëm te man loolu ma nekk ci man moo ne ci Wally Wally li nekk ci looloo ko indi fii tey gëm sa bopp bu ëpp bi moo leen déranger kon waaye damaa gëm man xam nga man ku taxaw ci sama kanam dama foog ni sama rakk nga nit yooyu laa xam nga tax réewuma bewuma fuuyuma mais damaa xam ne yaa màgget kenn joob na bàyyi ndeen ne sama papa liggéey joob na liggéey nañ te man mi seen doom laa sama yaay liggéey na pourquoi ma war a yang-yangi pourquoi ma war a yàccaaral di xaar damaa war yàlla def na am naa sponsor Wally la am naa sponsor boo xamante ni sponsor leader la waaye nag sponsor soo ko amee soo liggéey sponsor bi du la fay dëgg la il faut que boo amee ko mel ni Wally ngay góorgóorlu mu lay gis xam ne kii nitu jom la ku am ngor la ku bëgg lu baax la xaaral ma gën koo teg loxo waaw mënoon naa am Wally rek jaaxanteetu Wally lu ma bëgg Wally defal ma ko kon ba ma gis damay am biir waaye jom ak ngor ak fulla ak bëgg lu baax
bëgg fi ma egg fi ma ñëpp egg moo tax boo ma Wally joxee ma boo rek li may fortaatu te loolu kese la waaye am na ñoo xam tey bi ma wootee sama bis bi barki Seydina Mohamed ñenn ñi bu ñu soxorutoon iñaanoon teguñu ma bët defuñu dara sama bis gaynde kenn du fa xaj kon iñaan moo indi sa fiasco. waaw non déggoo ma ne non fiasco wu ma fiasco wu ma dama jot yóbbante boo déggoo ma ne xam ne la ma ko jox dama jot benn yóbbante ñu ne ma sa soirée bi dafa fiasco carrément. non déggoo ma te ne ku la mel ni Cheikh Mbacké doomu ndeyu Wally di rakku Wally waaw pour man même bu dul dara sax ni ay nitu Wally bu ñu ñëwee rek foofu war naa toj. xoolal dama lay expliquer benn affaire pour ma wax la ko dama ne man fiasco wu ma ok waxuma la fees na del waaye samay nit gis naa leen mais ñi nga jàppoon say nit lañ dafa ñëw ñëwul mat nañ 100 personnes kon ñi nga jàppoon say nit ñoo ñëwul. non bu amoo am na déggoo ma ne am na ñoo xamante ni fii laay dajeeg ñoom kafa gretaan ñoom yéete leen jàmm yaa may dégg baax te nit ki mën naa am li nga ko yéene moom yéenewu la loolu ok waaye daal dugal naa ci boîte bi lu mat lu ëpp 100 personnes téeméeri nit dugal naa ko fa te xoolal fa gaynde ne ak na mu ruqee camion ya boo fay dem ni mu wóor a dem Anne Marinas waaw jigéen sax samay jigéen ñëw ñëpp dagg seen i billet dagg laa la wax sama soirée ma ma kenn billet barki Seydina Mohamed ok waaw sama soirée bi da mayu ma kenn xoolal dama ne mayu ma kenn billet ñëpp ñëw ñi nga xamante ne samay jël waaye nag yoon yëmul ci benn dina amaat yoon yëmul ci benn nit lim la lebal rek da koy fay d'accord wax ji jeex ñu ñëw ci album Wally Seck le 6 octobre album bi war a génn déjà commencé na jur coow ci polémique te pour man c'est la première fois sax nit di génne album international mu jur coow bu mel nii li indi coow bi mooy dañu jàpp ne album bi war na mën a am disque d'or ñii ne dañu jàpp ne album bi war na mën a am disque d'or ñii ne non mënu ko am ñii ne non disque d'or bi gars yi dañu ko bëgg lijjanti ba tey sax am na ko ma dégg ci benn journaliste muy wax di ko posé question nan dañoo ne Wally dafa jënd album ba pare pour mën a am disque d'or ba Wally sax tontu na nee na moom bu doon loolu kon ay nitam mën nañoo toog moom mu def album jënd ko après dem gañe disque d'or tey noo gisee déjà polémique bi non damay tontu ki ne Wally dafa def album jënd ko waaw na xool këram lan moo ci nekk Wally Sénégal la Wally àddina la te bu la siisee ci lay xam ne Wally xajul sax ci album yi bu la siisee bu nu eggee ci le 6 bu nu yeewoo le 6 ci lay xam ne barki Seydina Mohamed roy du niroog pire te ci album bi mu war a génne ma ne te sàngara pire bay manti bu la siisee la koy xam Wally bu demee ba toll ci di génne album di ko jëndal boppam pour am disque d'or loolu Wally def loolu ci jomam ak ngorom ak fullaam ak xam fi mu jëm ak ni mu fonkee sénégalais ak ni ko sénégalais yi bëgge sénégalais xam ne yéene nañu Wally platine parce que disque d'or 50 000 exemplaires la waaye déggoo ma ne la platine 100 000 déggoo dama ne la ah Jama 300 000 gis nga dama ne bu Sénégal gépp mànkoo xam ne kii seen dooma Wally xajul ci platine bu Sénégal gépp mànkoo dama ne Sénégal gépp mànkoo baat bi nekk benn mooy 1 2 3 4 5 nañ jënd CD ci suñu doom benn sénégalais benn CD benn sénégalais bu nekk benn CD barki borom Touba Mbacke platine la ko tubaab yi jox na ko yow naka tey yow lii lan la baa jàmm la waaye bu ñëpp téye seen bopp di wax ay wax yu ñaaw ay Wally dafa génn CD ba pare jëndal ko ba pour am disque d'or kooku ki koy wax na xoolaat boppam bu dee journaliste na dem jàngiwaat mais loolu sax est-ce que bu dee invité la ñuy invité journaliste yi nañ xool ñi ñuy invité ndax nag man du ma naw nit ci yére du ma naw ci costume du ma naw nit dara man nit dañuy waxtaan ba pare ma natt la sa xel toll ma doo ko xam yaay kan Wally dépassé na jënd ay CD Wally fi mu egsi nii bu la 6 bu nekkee ci le 6 le 7 le 8 le 9 yaa 4 jours yooyu ma ci teg di nga xam ne Wally xajut ci ay CD ndax ni mu mel yàlla la te incha allah ku bañ a gis disque d'or takkal ay verre yu ñuul le 6 ndax dina dugg ci réew mi bu soobee yàlla ndax ki koy joxe yàlla la te dañ ko nam te sax dama ne ki koy joxe yàlla la te ki ko bëgg jaamu yàlla la ku am ngor ku am fulla ku am diine ku bëgg lu baax di référence waaw te dañ ko nam sax xam nga Sénégal dañ nam disque d'or man daal tey boo compté ñi fi am disque d'or tey ki ma jox café gi waaw Mbay Saw la Mbay Saw waay ñëw place waaw moo ñëw sama xew may ma xaalis bu bari macha allah Mbay Saw moo tax nag fi mu toll respecté daa mel gën a yokk ne verre yi nga takk sax fii lañ koy jaay fii la fi ma nekk ni kaay réew mi na xam nañ Mbay Saw de réew mi non nga ñëw ba ci poste courant Ouest Foire nga tax en face gis vitrine foog mu jox ma ci verre Mbay Saw rek a fii jaay loo fii fi Viviane rek laa fi gisagul de waaw te dina ñëw waaye waa Safay fii ñëpp a ñëw
ba pare fii ak xale yi Sabel Dieng barke Serigne Touba Mbaye ak Ndiolé Tall ay njole moom lu mu sol fii la ko la. jële ci Mbaye Sow waaw moom Mbaye Sow turam Sabel Dieng lu mu sol fii la ko jële waa sabar gi day làqatukaay seen son fii laa ko njëkk a déggee ok waaw na koy jëw lay laa ko te fii lu mu sol fii la ko jëndee Mbaye Sow daal moo lakk dëkk bi moo yëngal réew mi yére bu baax Mbaye Sow West Foire ci poste courant bi moom mii ma koy jaay dégg naa jënd na album ba pare te album bi génn ko waaw moom nag ku bëgg laaj Diop Diegane Mbaye la Mbaye Sow foo waali dem ci Europe bu ko fekkee day bàyyi itam yëpp dem yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin waaw mais Sénégal daal coow li bëri na le 6 te Wally sax si boppam nee na moom coow li da koo jaaxal waaw moom moo toll noonu génnagul nee naa daal képp koo xamante nii bëggoo gis Dixu d'or bi na nga xam ne le 6 na nga takk ay verre barki borom Touba Xaadim Rasul Wally dina dugal fii Dixu d'or ci réew mi mystiquement dafa am ñoo xamante ne ñu ci commencé ju di ko yàq gis naa la ngay def say mystique di xuuxal gars yi non loolu dama kaf ok loolu bi affaire mystique bi loolu dama kaf daal di wékkoo lu weex daal di ne fafres la doxari naa fuloo jox defar yi man li ma wax noonu ba ma ko laajee wax xaw ma ko man mi ko wax nan lëfi dina lëfi lii man mi wax la DJ xamul lu ma wax mais dama ko yéene waay waa DJ waa day gor loolu ñun ñëpp la xoola barki Serigne Saliou Mbacké DJ man amul kenn ku may wax Wally dama ne booy wër Wally Wally ngi ni toog man damaa yàgg ak Wally ndeysaan nga xam wax ji coow lee bari nii rek gars yi di naaw di fërti mais Cheikh Mbacké dama xam Wally dama ne la jomam kenn duma ko wax Wally ngorom kenn duma ko wax am fitam kenn duma ko wax bëggam lu baax moo tax ma ànd ak moom sax ma gën koo bëgg waaye dañoo bokk ay jikko bokk rawaan barki Seydouna Mohamed man du ma DJ man du ma topp n'importe qui loolu moom gis naa ko ci yow DJ man gaynde laa waaw gis naa ne yow daal dama ne ba nga ne waaw bële waxoo déet man sama ñi ma seeni kaas doy bari seeni kaas pour ma guux ci wolof laa la wax man ngaa ëpp Cheikh Mbacké xaalis ëpp ko lépp waaye dama ne Cheikh Mbacké 1m50 la wala bu ma ko matuma ko mais bu ma egg di nga xam ne ñoo dama ne la man rawaan bi ma yor du ma topp kenn xanaa ñu topp ma man su ma toppee wàll da xam naa ne kii gaynde la barki Cheikh Ahmadou Bamba li may wax nii nag ku ko màcc moo ko xam waaye ko mucc xamoo ko Wally jom ji ci moom ngor gi ci moom fulla gi ci moom bëggam lu baax moo ko egg si ak fitam Wally bu doon arrière di jëm arrière na bu yàgg fekke nga lépp waaye gayndeem mën na koo may lul platine waaye war naa mën a am 1000 platine te loolu sax moo ko manqué tey ci laa ilaha illa dama ne Wally su ma déggee sax ku naan ko ay bul tiit Wally ñi naan ko bul tiit sax waa xel Wally liggéey Wally ñor Wally xam lu baax Wally bëgg lu baax yooyu man loolu laa ko toppee lépp nag loo xamante am na sama diggante ak moom ma xam ne lii bénéfice la waaye toppee wu ma ko lenn àddina yàlla bu ma gis Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul daray àddina to waaye su ma ko toppee woon daray àddina to am naa lépp dama ne li coow li bari gars yëpp seen carte d'identité seen tur ci ne man sama dépassement dafa dépassé bëgg ak cofeel nit man géwél laa nekk bawol nit lu mu bëgg te doo fi te boobu ak bëggam dafa des waaye nag bëgg Wally trop taxu ci ma fàtte sama personnalité dëgg la sama dignité ak am maay kan man Cheikh Mbacké pour suba damay bàyyi suba moo garaaw dëgg la àddina ñetti jours la tey la suba ginnaaw suba Cheikh Ibra nee na fen ñetti jours la doom ñu ne ko ñaata jours mu ne bis bi nga ko defee ak bi ko nit ñi xamee ak bi ñu lay bàyyi waaw dama koy ñaanal yàlla mi nga xamante ni lépp luy am suba moo ko xam yàlla na jox Wally Dixu d'or amiin yàlla maa ngi lay ñaanal yàlla nga jox Wally platine amiin maa ngi lay ñaanal wér gudd fan di jëy bi ñuy dëkk Ouest Foire fii maa ngi Wally dañoo mas a añ ba pare xaw ma dañoo reer xaw ma añ ba pare barki si Ahmadou Bamba ma ne ko père laa ko wax ma ko sax Wally père mu naa ma ne ko billahi wallahi taala di nga diyoog ñoom Chris Brown nag ñëpp te li ma ko waxoon lépp am na dëgg la ndax boobu gis naa ci moom jot ak ambition xam nga kan laa ragal te yërëm ko góor gi reer di tëdd ak góor gi naaje yeewu ak ki bëggul lu baax waaye li bëgg nit di bëgg lépp Wally bëgg na ko xool Wally di xool Wally yëre yi mi sol la mais Wally boo ko fekkoon noonu mu sol toog da nga xam ne kii nit ku tuuti la te xool li boobu lépp ci ay nit ak ñi ko yaakaar te Wally ki ko waa nga xam ne xamoon ko bëgg ko bañ a kii nangam naa ñëpp lay teral kon kooku wërta am lu bon kon yàlla maa ngi lay ñaan ndax Diop Diegane Mbaye Dior Demba Diegane Mbaye Wally séeri soxna yàlla na ko yàlla may platine amiin yàlla na ko yàlla may Dixu d'or bi le 6 bu album bi génnee damaa bëgg mu mel ni cere tam xarit dama ne album Wally le 6 bu génnee damaa bëgg mu mel ni cere tam xarit mel ni añu tabaski reeru màggal ni muy mel yàlla na Dixu d'or bi CD bi mel noonu ñu jënd ko ba mu jeex ba tubaab yi defaat demande nañ sot nan tiirewaat yeneen yàlla am nga ko mën nga ko
jaajëf sagalal sa jaam bi Lat Diop Dégène Mbaye dégg na lu ne ci aar wax nañ ko lu ne te gor la garmi la sagal ko jox ko Dixu d'or bi jox ko platine ak bu ci toppaat jama na am yooyu yëpp ci barke Seydina Mohamed ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Sol ñi bëgg ñaanal Wally ñi bëggu tamit nañ ko jiima ñaan ndax seen doom la fii mooy Sénégal Wally lu mu am fii da ko yóbbu Mali du ko yóbbu Guinée Bissau du ko yóbbu feneen waaw di nuyu Gambien yi bu baax ñu ngi jàpp ci album bi ñu ngi jënd di nuyu ñëpp Gambien yi sénégalais yi ñëpp Maliens yi yàlla na yàlla def jàmm di jëf kontaan naa jërëjëf Cheikh Mbacké yàlla na yàlla def jàmm amiin diga jaajëf mbokk yi ba beneen yoon ak beneen invité